الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وآله أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi fi teew maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di ko tàmbale ci sëriñ Mouhamad Abdullah mi ilimaani béréb bi ak mbokk yi nga xam ne ñooy taxawu akademiyatu Minane Baaxil Xadim sëriñ Cheikh sëriñ Mouhamad Muntaqa ak mbokk yépp di nuyu baax sëriñ Abo Chouaïbou sëriñ Muxtaar di rafetlu kàddu yi ngeen yëkkati am na solo lool ci leeral li nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane ñi ngi ndokkeel bokk yépp ci weer wu tedd wi ñu nekk bis bu tedd bi ak béréb bi yaakaar yi ci aju bari lool yàlla na yàlla dëggal yaakaar yépp di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi sunu boroom dogal mu nekk ci kanam njaboot gépp ñépp di ko ñaanal sunu borom tàmm ko wéral ko àggale ci moom naal yépp yu gaa ñu baax yi naaloon sëriñ Abo wax na tomb bi ci anam gu leer misaal na ko misaal moo xam ne it jàpp naa ne ku ko dégg du jar ñu lay leer laatal liñ bëgg a waxtaane woote noonu mu ko waxee lépp lu mës a jóg bu yàggee lu ca bokk tax ca waaye noonu mu ko waxee naka jëkk am na ñoo xam ne seen liggéey mooy loolu di rax di ruur mbir yi ñu fexe ba di ko xam xajatle di ko xàmmee nit ñi mën a jàll mën a mucc ci yooyu mu mel ne akademiyatu Minane Baaxil Xadim ndigal loolu la ñu am ba saa su nekk ñuy woote jataay yu mel nii Ramadan bu dikkee ñu ci profito di tànn tomb yu mel nii ngir layenti ci biir ak mbokki jullit yi kon yàlla na yàlla fay leen noonu ko sëriñ Abo waxee nag mbir mënoo xam la ca dugg te xamoo lu mu doon kon li ñu njëkk a def mooy fàttali nit ñi wooteeb sëriñ bi lan la su boobaa daanaka doon na doy sax bu noppee nga xam ne lu wuuteeg loolu rek bokkutul ci woote bi wooteeb sëriñ bi nii mu ko waxee wooteeb lislaam la sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ndigalul yeesal diine te jaaree ko ci tarbiya la amoon rabbi asxaabaka bil himma ndigal loolu la jotoon yeesal diine te jaaree ko ci tarbiya kon diine jàng fi woon nit ñaa ngi ko doon dund am yu ci manqué woon yoo xam ne ci barab yu bari boo fa demee yëg ne am na lu manqué ci ni ñu dunde diine moom nag sunu borom bëgg a dëgëral ci moom diine yeesalaat ci moom diine tax mu jox ko ndigalul tarbiya tarbiya nag mooy nit ñi li leen ëmb nga fexe ba lépp ñu bàyyi ko xel bàyyi xel seeni xel bàyyi xel seen ruux bàyyi xel seenu yaram loolu mooy tarbiya gu mat gi nga xam ne boo noppee ci nit ki li taxoon yàlla indi ko ci kaw suuf dana ca nekkin wu rafet loolu la ndigal la jotoon liggéey ci liggéey bu am solo mu am jeexit yu rëy it loola mu mujj nekk ak tariqal muridiya kon wootee la boo xam ne woote bi lislaam la dara rek génnul ci diine lislaam ji nga xam ne sunu borom nee na moom rek mooy diine ndax moo wax ne inna diina inda allahi lislaam kon li jiitu ñu war koo xam sëriñ bi andiwu fi diine ju yees andiwu fi it lu wuuteeg la yonent yàlla muhammad yëkkati woon ca makka ak madina yar ci tasaare ko bàyyi fi woroomi xam-xam yi ñu wuutu ko ci sëriñ Tuubaa ñëw bokk ci ñu gën a mat ña ko wuutu ci loolu taxawal ko diine kon wooteeb lislaam ku ko dëkkal feneen dëkku fa képp ku ci dugal loo xam ne it safaanoon ak li lislaam di woote yaa ko ci boole waaye sëriñ bi boolewu ci woon loolu
kon woote bi lislaam la du jeneen diine. ci biir lislaam ji it woote bu tegu ci sunna la it nag sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek la doon yasalaat, ndax yoon wi diine ji moom yàllaa ko moom, yonent yàlla alayhi salaam la joxañ nit ñi ne leen jaar leen ci moom ngir ñëw ci man. gis ngeen sëriñ bi ci géej gi ci bato bi dénkaane boobu dénkoon mbokk moomu ko daje woon moom nga xam ne ci la xame woon ne Gabon la jëm, ba mu ko laajee dénk bokk na ci lam ko waxoon, na nga jaamu yàlla, ndax ku jaamu lu dul yàlla bis dana ñëw nga xam ne yàlla rek mooy yàlla, waaye na nga ko teg ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax boo ko ci tegut bis dana ñëw nga xam ne Muhammad rek mooy rasulullah. kon moom woote sunna la woote woon. nazaafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu. sunnam rek laa fas yéene leeral ginnaaw bu mu xamele nañu lislaam la, diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. sëriñ Abo wax na ko léegi bayit bu am solo woo xam nee na ñi mu ma woo ñëpp ci yàlla laa leen jëmee, ñëpp ñu ànd ak man ci yàlla laa leen jëmee, waaye nag ci alquran ak sunna laa ko jaare ila llahi bil qurani wa sunnati allati hadatni saraftu lkulla wal qalbu xaashiu. kon woote yàlla la doon wooteel, woote bu mu teg ci alquran ak sunna, di jëfandikoo alquran ak sunna ci ay ndigalam ak i tereem, di ca bàyyi xel lañ ci war a bàyyi xel lépp. waaye it woote tasawuf la, tasawuf mi nga xam ne mooy tax jëfi nit ki sell, mooy tax jëfi nit ki ñu mën koo nangu fa borom, mooy tax mu mucc ci li yàq ay jëf ndax jikko yu xeebu ak yu demee noonu. waxoon nañu ne lillahi ad'u bi tasawufi maa makaarimi l axlaaqi wa huwa samia. yàlla rek lay wooteel, waaye nag ci tasawuf laa ko jaare, tasawuf mi nga xam ne moo ànd ak makaarimul axlaaq. kon wooteeb jikko yu tedd la, wooteeb ay teggin la, wooteeb rafet jikko la. loolu bokk na ci li tënk wooteeb sëriñ bi. waaye nag wooteeb yeesal la, gaañu baax ñi fi jaaroon wuutu woon yonent bi alayhi salaam, kenn ku ne bay sawaar sa kem kàttan ba sa liggéey mat nga dem. sëriñ bi dafa ñëw yàlla dajale ci moom yooye woote, dajale ci moom mu ñëw nag di yeesal loola. moo tax fu lu baax masa am sëriñ bi dem na fa, luñtu na ko ba jot, dajale ko nag indil ko njaboot gi. tawaali fa saadaati ujaddidu naasihan li wajhi alladi ala midaadi yowmi raqami. nee na taalifi samay sang yi fi jiitu woon, nga xam ne ñi jiitu woon ci tool bi doon ci liggéey la jàpp ne ñoom ñoo ay sangam, mooy nag lañ fi bàyyi woon moom laa ñëw di ko yeesal. te gis ngeen ci njëlbeenam téere yi gaa ñu baax yu bari defaraat na ko, yeesal ko, leeral ko, njaboot gi tàmbule ci jàng seen diine ba ni mu demee ba weesu yépp nag ba indi loo xam ne moom yàlla ko jox mu di ko jox nit ñi. waaye kon dafa wéeru ci ña ko jiitu woon, kon doonut woote boo xam ne dafa ñëw ne dara mosu fee baax man dog maa baax. kay ñu baax ngi fi woon, lañ tabaxoon ba mu dikkee fañ yamoon foofa la sof, mab yi amoon ci seen tabax ya mu raaxaat ko, toj toyee mu yeesalaat ko, yokk ko nag ba mu àgg foo xam ne àgg fa woon, fa mu waroon àgg fépp te àggu fa mu ñëw àggale ko foofa. loolu mooy wooteem sëriñ bi. kon ñu baax ñi fi jiitu woon ay delluwaay lañ ci sëriñ bi, moo tax ngeen dégg muy wax ne samay sëriñ man mooy Cheikh Abdul Qadir Jilaani, Cheikh Ahmad Tijaani, Cheikh Abul Hasan Achadali, masaayix yi Sayyiduna al Jilaani wa Achadali maahu Tijaani. ci sharia it kàngami xam-xamu fiq sharia mu ne ñoom ñëpp ñooy samay imaam, samay royukaay lañ. ay mati fi lfiqhi Malikul Ali wa Shafii wal Hanafi wal Hanbali. masaayix yi Sayyiduna al Jilaani wa Achadali maahu Tijaani. kon ci tasawuf kàngami tasawuf yi ñooy royuwaayam, ci ñoom la jaar ba àgg fa ñu àggoon, am la ñu amoon boromam séddu ko ci jaar la ko ci yonent bi alayhi salaam la mu séddoon ñooña.
kon ñooñu mu jaar ci ñoom wormaal na leen sédd leen i cër waxtu wu ne mu leen di ñaanal saa bu leen tuddee ñaanal leen ngërëmul yàlla ak njëgleem loolu mooy woote sëriñ bi tënkoon na ko nag ñetti wos yu ko téye mooy gëm yàlla ak lislaam ak lixsaan ponki diine mooy woote bi al iman wal islaam wal ixsaan te loolu moo ko waxal boppam usu tariqati al imaanu bi tawxidi wal islaam bil fiqhi wal ixsaan bi tasawuf kon ñett yooyu ku ci manquil benn manquil nga woote bi sëriñ bi iman la bu dara ci iman manqué wàcce nga la yoonu sëriñ bi tëddul islaam ji bu manqué wàcce nga yoon wa bu tasawuf bi manqué wàcce nga yoon ñett yi ndax kenn buñ ko waxee mooy loo xam ne su mabbee mbir ma mabutit duutu am njariñ lam doon njariñ te yooyu mooy asaas yi lal téye yoon bi kon ñooy fondement yi ko téye bu taxawut bu ci benn bu ci mabbu rek mu feeñcal mbir ma fi mu doon jaare nit ñi nag comme dafa ñëwoon di tarbiya nit ñi ak ginnaaw bu amee ndigal loolu fekk doomu aadama yi di ay julit naam waaye am nag ñu manqué ci ñoom dëgg julit desoon na ndax bari woon lool ñoo xam ne bu dee xam-xam am nañ ko bu dee jaamu yàlla ñu ngi koy def waaye jeexit ci xam-xam ak jaamu yàlla war a am ci nit nag bari na fu manqué woon moom nag ndigalam moo doon ñëw mottali loolu mu daal koy jaare nag ci xam-xam bu am njariñ ndax gisoon na ne xam-xam bari na waaye du yépp am njariñ moom dafa tënk ne xam-xam bu am njariñ la ñu war a wuti woote bii ci xam-xam bu am njariñ la ko teg kon bépp xam-xam bu am njariñ di rafetal diggante jaam bi ak boromam di rafetal diggante jaam bi ak moromi jaamam mu war a dunde xam-xam boobu ci wooteeb sëriñ bi la bokk sëriñ bi da ko doon dundal di ci woote waaye ak jëf ju yiw lépp lu jëf ju baax ci biir wooteeb sëriñ bi la jëf ju baax nag jaamu yàlla moo ci jiitu li jaam bi ameel boromul xaq ju ko yàlla gàll mu war koy joxe saa su ne waaye jëf ju yiwit liggéey fàggu ji lu lew ngir mën a yor sa bopp mën a yor sa njaboot mën a bokk ci ñiy taxawul islaam ci jëf ju yi la bokk waaye xidma it jaamu yàlla ci jaamam yi taxawu nit ñi liggéeyal nit ñu baax ñi loolu lépp ci al amalu saalih la dugg yooyu mooy woote sëriñ bi bu loolu jàllee nag ak al adab al mardi jikko ju rafet teggin yu ñu gërëm woote sëriñ bi ñett yooyu moo ko lal xam-xam bu am njariñ jëf ju yiw teggin yu ñu gërëm ci teggin nag day dox diggante nit ki ak boromam am na loo xam ne ñàkki teggin sa boromam saa boo koy def waaye day dox diggante ak ñetti nit ñi ko wër ñi ko féete kaw ak ñi mu féete kaw ak ñi mu tollool lu ci nekk sëriñ jàngale teggin yi ci jaam bi war a am ak sax yi la wër te du ñu nit bàyyi xel yàlla ci mbindeefam yi ne ci kaw suuf du ñuy nit waaye nag am nañ ay xaq loolu lépp la sëriñ bi tënk mu yoon kon yoonu xam-xam la yoonu jaamu yàlla la yoonu liggéey bu tegu ci yoon waaye yoonu taxawu jaami yàlla yi la amal njariñ jaami yàlla yi di jëf ci ñoom ngir yàlla waaye yoonu nag sàmm ay teggin sa digganteeg li la wër lépp yooyu moom la sëriñ bi taxawale yoon wi liggéey ci yar ci ay nit ñoo xam ne diir bu gàtt soppi na leen bañ mel ne ñoo xam ne histoire xamutoon ni mel noonu ci jamono ci diir bu gàtt boo xam ne bu ku jàng Minanul Baaqil Qadiim wala Irwaawu Nadiim bi sëriñ Abo doon wax léegi te seetlu ko da nga xam ne sëriñ bi fi mu jaarale woon mag ñooñu yoon wu diis wu tar la woo xam ne ngir la mu bëggoon ñu mel ni loolu li muy tekki mooy doonutoon mbir mu yomb sëriñ Basi li mu leeral xiifal bu metti sikkar bu tar bu dégg ba teg liggéey bu metti ndax nee na yëg na ne fi mu nekkoon nit ñi dañoo bindoo tayal te ak tayal nag nit du ak fenn mu bëgg dindee ci ñoom tayal nga xam ne kon liggéey bu ñu doon liggéeyloo doonutoon ngir wut alal donte wut alal am na njëriñ ndax mën nañ ci liggéeyal islaam waaye la ci jiitu mooy dindi ci ñoom jàngoro yoo xam ne bu nekkut bu dañut duñ mën a àgg fu ñu bëgg àgg kon muy mbir moo xam ne ci coona ak i tiis ak i tartar ci la leen jaarale
xoolal mag moo xam ne ñaar fukki waxtu ak ñeent yi kubéeruk satal ak ndox lay mos léeg-léeg ak benn danku baraay loolu sëñ Mbàkke Buso nettali na ko, soxna Faati Ji ab taawam nettali na ko ne loolu sëñ daan na dund ak ñoom loolu. te du ne dafay manqué woon de, nee na booba xéewal yaa ngi fi, waaye ñi yar seen bakkan di leen defar nag moo laajoon loolu. kon danañ xam ne sëriñ bi fi mu doon jaarale nit ñi nekkul lu yomb loo xam ne nit ki day xëy rek ni àgg naa ci mu jeex, waaye jihaad la bu metti ma nafs, te mooy jihaad di gën a tar, ndax bakkan mi ngay xeexal dafa laa jege te not ko jafe. kon loolu baax na ñu xam ne kon woote la boo xam ne doonutoon lu yomb. ñi wuy suwoo nit nañ xam ne ñan lañ, ay boromi xam-xam, ay jaamukati yàlla, ay doomi soxna, ay nit ñu yiw, waaye nag ñoom ñëpp am na luñ manqué woon, am na mar wuñ maroon bëgg ku leen ci màndal, mooy mar àgg ci yàlla. ndax yaa ngi góorgóorlu ci tool bi waaye yëg nga ne rek ba tey sore ko. ñooñu rek la sëriñ bi jël tàmbale ñoom Mbàkke Kajoor, ñëw Mbàkke Bawol, ñëw Daaru Salaam, ñëw Tuubaa, diir bu gàtt boobu mu xëy amal ci ñoom ay jëmm yoo xam ne namuusaj lañ, ay namaasaj lañ ci mbaax ak njub ak sellal. kon loolu it baax na di ko fàttali ñu xam ne doonut loo xam ne da ngay xëy rek daal ne sotti na tey loolu ci tënk mbokk yi mooy wooteeb sëriñ. kon wooteeb diine la boo xam ne ci sunna la tënku, waaye tànn tasawuf mu yoonu defaram, waaye nag yeesal li màggatoon ci diine ji. xëy na dolli ci ne woote la bu boolee wootee jiitu woon. bokk na ci ay mu'jizaatam loo xam ne xamuñ ko woon ci jiitu, mooy Sëriñ Tuubaa wooteem bi daawatun jaami'a. gis ngeen boobu mu nekkee ci géej gi ba yonent bi alayhi salaam feeñu ko, Jibril ñëw jël ci moom wérde ya newoon ci moom joxaat ko wérde yooyu. mu dem ba mu yàgg mu jox ko wérde boppam, nga xam ne kon diine ji la teg ci loxoom. mu doon yarin woo xam ne it nag doon na yar ay nit jox leen ay wérde yu mu jële ci ay sëriñ yu ko jiitu woon, waaye doon na yar nit jox leen ay wérde yoo xam ne moo ko doon tartibal boppam. loolu sëriñ Mamadou Bachir wax na ko. doon na yar nit ñi ci ay xeeti askar yoo xam ne moom moo leen ko doon tànn. kon anamu yarin yooyu yëpp sëriñ bi jaar na ci ngir defar ñu doon defar. kon woote la bu boole yëpp, nga xam dafa mel ne rek docteur boo xam ne boo ñëwee ci moom li muy njëkk def mooy tashxis la, xool yow loo dal, mu xool nag lan moo gën a gaaw ci faj la. moo war ngeen gis ñenn ñu nekk ak lam leen digaloon, ndax nit ñi mën nañoo bokk sax wér-di gu leen dal, waaye duñ bokk lu ñu leen di fajale, ndax seen yaram ak dégré wér-di ga ci ñoom tolloo. kenn ku ne sëriñ bi jaaral la foo xam ne moo gën a gaaw ci faj la. moo loolu taxoon ndigal yi di wuute léeg-léeg, kenn ku ne man nangam lañ ma digaloon. loolu mooy firndeel ne daawatun jaami'a la, woote bu matale la boo xam ne ku ci dugg ku ne lay sa jàngoro sëriñ bi xam na ko, bu àndee moom mu fajal la ko ci anam goo xam ne moo gën a dëppoo yow. woote boobu nag moo dox nit ñi wuy si ko, sëriñ bi di xéewal yor njariñ lu dul jeex. mag ñi génne woon ci moom tasaaroo ci àdduna fu ñu dem doon fa sëriñ bi ci jikko ak ci jëflante, ba tax nit ñi fàq wuti leen. kenn ci mag ñi di mu mësta dem fenn di campagne nit ñi ba muy propagande naan man sëriñ bee ma seexal topp leen. liñ doon def kay mooy dañuy wàcc ci dëkk sañ xëy tàmbali jaamu yàlla. seen suluk, seen comportement ak seen jëflante ku leen gis ni ku baax a ngi nii, topp leen bañ xëy dajale mbool. ku ñëw it nag ñu ànd ak yow fa leen sëriñ bi jaarale bañ mel noonu, ñoom itam ñu fas yéene jaarale fi ñu àndaloon. seex yi taxaw ci loolu lañ taxaw, loolu moo leen taxawal, waaye mosuñoo jóg di ko yittewoo. dajale mbooloo moom it nag mës na nekk seen yitte. te firnde ji mooy bi sëriñ bi ñëwee Tuubaa am ci ñenn mag ñu wàccee sant leen ñu sampu kër. am na ci mag mu doon wax naan ndax kon loolu ci la bokk, sampu kër kon ci la bokk, kon kooko jógutoon ngir dajale mbooloo, waaye dañoo dem ba fees nag yiw wi na ci ñoom ñu war a wuutu sëñ bi ci barab ya nga xam ne sëñ bi nekku fa ngir àggale fi yiwoo. loolu lañ doon def ba mbooloo mu bari juddoo ci.
woote boobu nag mbokk yi moo dem bu yàgg ñu gis ne nii ko sëñ Abo waxee feeñoon na ci lislaam feeñoon na ci woote képp ku baax ku mas a woote te noonu mu waxee ne Cheikh Ibra Fall waxoon na ne ñag bi dëll na ba la koy róor du jóge ci bitti waaye ci biir lay jóge loolu am na ay woote am na ay am riir laa ko tuddee sax mu sosoo ci biir di yëkkati loo xam ne wuuti nag lool li borom doon wax ak lim doon daf di ko santaane te ñoom teewut dañuy askanoo ne ci lañ bokk kon loolu it jar na mu leer am na ci ñooñu woote yooyu woote boo xam ne liñ jàpp daal mooy wooteeb sëriñ bi ak ruuxaaniya gese la mbirum màdd bokk ci ruuxaaniya la tudd yàlla la zikar jeex na amul leneen sharia amu ci àgg na ci ñuy wax sax ne sharia moom dul am solo te wax naa sànq ci biir woote benn sëriñ bi lim jàngale ne imaan la ak islaam ak ihsaan islaam du am te sharia amut kon ku yëkkati ne ci sëriñ bi la askanu waaye sharia du sama mbir la ñuy laytoo mooy li ñuy tudde xaqiiqa te sëriñ bi jàngaloon nañu jote gi dox diggante xaqiiqa sharia du ñaar yi mën a tàggoo daa am nañ leen di boole waxoon nañu ne ñu bu sharia dee géej bu xaqiiqa dee géej gaalu sharia moom lañ cey jaaree ku ci sóoboo geneen gaal da nga lam kon ñooñu nga xam ne dañuy wax ne ñoom daal ñu ngi fàttaliku yàlla ndax yàlla lim bañ daal ma bu kenn fàtte dégg ci ñuy wax ne aqimu salaata li dikri kon ki fàttewul yàlla soxlawul doon jaamu yàlla mas dama dégg ci ñoom ku àgg ci wax sax ne sharia moom mbirum ku amutub sëriñ la waaye ku am ab sëriñ da nga war a bàyyi sharia dem ci sëriñ ba li ci gën a doy waar mooy di layee bayit yu sëriñ bi wax ne sëriñ bee wax loolu daal di wax ne in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bi ma bihi nassa xiyaaru salam moom bàyyiwul xel fal taktafi li muy tekki nee na sëñ bi ne daal boo dajewut ab sëriñ bu lay defaral sa mbir demal ci sharia loolu li mu ci dégg moom mu ne waaye kon boo gisee sëriñ bàyyil sharia dem ci sëñ bi te sëriñ bi wax ne fal taktafi boo gisut muslih na nga doyloo sharia na nga ci yem kon da ngaa waroon a boole sharia akub sëriñ la loolu sant boo demee dem ba sëriñ boobu amul nag kon yamal ci sharia mi nga am góorgóorlu sakam kàttan la ci des yàlla dana la dimbale waaye wax nag ne ab sëriñ bu sharia bu sëriñ nekkut ci la ñuy soxla sharia waaye bu fi sëriñ amee kenn soxlatu sharia am na ci ñoom sax ñu yàgg boo wax ne yi ñuy wax ni yëpp julleeg woor ak yëpp amut yonent bi alayhi salaam ni ñuy tuumaal yi mosu ko def ndax yéen ummi la ummi yu mënta jàng ku mënta jàng nu muy jullee te mu yàgg jiite nit ñi ca jàkk ja ñu topp ci ginnaawam loolu lépp nga mën ñu màbb ko wax ne yëpp dañ ko wax waaye dara wéru ci ba noppi ne ci njabootu sëriñ bi lañ bokk sëriñ boobu nga xam ne li ko sharia jaraloon ci fii ñu nekk gox bi mësuñoo xam ko fi jaral ci adduna sal mubaaraka sëriñ Muhammad Lamin tudd na ca xew-xew yu xewoon ci ay jamono ñoo xam ne nii dañoo defoon lu tax sëriñ bi nar leen a xadd faat seen bakkan ndax bëgg a taxawal sharia mag ñi jàpp ci xamal ko ne ko nag réew mi ci loxoy noon yi la nekk loxoy noonu la nekk yoo xam ne loola amoo sañ-sañ ku fonkee noonu sharia soo nee li muy woote sharia bokk ñu toj ko te li mu woote sharia lépp la barab bu mas a taxaw jàkka yam fay taxawal moo ko daan jiite di ca woo nit ñi lépp loo xam ne da jëmal sharia moo ci gënoon a man ramadan nii bokk na ci yooyu yitte jëm ko joxoon ba mu nekkee ca tukki ba nekk ci biir noonam yorul sax lu muy génne murum koor muy def ay xas yi tagg yonent bi alayhi salaam di woor ba ngoon di doge am ñax ak i xob kooku bu dara tukki baag lam ne woon woor wàcce woon na ko mën nañu wax loolu bu ñibbisee fay waaye ànd ak loolu dafa doon woor kon loolu ay mbir la yoo xam ne it baax na nit ñu bàyyi ko xel baax kon wooteeb sëriñ bi mënta génn sharia sharia la ak leneen nag sharia la ak leneen ndax sharia
mooy lii feeñ ci kaw waaye la ko wund ci suuf xaqiiqa ba koy jëmal bay tax mu am njariñ ñaar yooyu sëriñ bi boole. boo yemee ci sariya kese rek di jëf-jëfi kaw yi waaye nag la mu war a jeexital ci sa biir defu dara ci yow kooku it doona ko kuñ soxla. moo tax sëriñ bi ñëw taxawal sariya waaye nag xaqiiqa lal ko joo xam ne bu noppee ci yow liñ doon soxla ci sariya ji dee ci yow mooy jële fi nit koo xam ne day mat wattu alxuraan mën a fonk julli lool waaye jikko ji ñaaw lool loolu la ñëwoon ngi jële ko fi te jële woon na ko fi nag fexewoon na ba yi mel noonu yëpp dañoon li mag ñi siiwaloon naan doomi soxla yi dañ am nañu mel dañuy soxor dañuy nàngam sëriñ moom ñi mu defaroon ay doomi soxla lañu woon yoo xam ne kenn ku ne sa morom wala gënal sa bopp te ay firnde yu bari mënees na ko ca joxe ci jëflante yu ñu doon jëflante ci anam goo xam ne kenn ku ne fa nga tegoon sa morom tegoo sa bopp kon jële woon na fi jàngoro yooyu nga xam ne dañ daan topp sharia kese te xaqiiqa bi ko walla la lu woon loolu lu leer nañu ne kon loolu ñu bàyyi ko xel baax a baax woote bi mënta génn sharia ku jàpp ne mbir wel yoonu sharia nga ne le ñun fii lañ nekk lii waa sharia ñoo koy def ñun nag duñu waa sharia Sëriñ Tuubaa sharia la ak xaqiiqa juñ boole ci anam goo xam ne mënuñoo tàggoo ku ci tànn benn bàyyi bi ci des wàcc nga yoonam ku ci tànn benn bàyyi bi wàcc nga yoonam loolu mooy li wér kon ñaar yi mën di tàggoo nag loolu ñu bàyyi ko xel mbokk yi baax a baax ndax sëriñ bi ci ay njàngaleen woote bi yépp boole leen sharia xaqiiq la wax kun mu'minan wa musliman wa muhsina in rumta sayran lil ilahi tuxsina wala taxsuna lu ci mën a doon na nga boole iman ak islaam ak ihsaan su fekkee ne da ngaa bëgg a dox jëm ci yàlla kon yoon wi mu doon woote jëm ci yàlla da ngay boole ñett yii door a mën a dem kon nanguwut tajisi a jël benn xaaj bàyyi bi ci des ni man fii laa féete ñeneen ñi nañ féete feneen déedéet ba muy wax it ne ku bëgg àgg ci yàlla da ngay dem wuti ab sëriñ leeraloon na boo déggee ci sëriñ bi li mu lay defal yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada kon ci xam-xam ci jaamu yàlla lay wommat nit ñi ak tàggale leen ak ay baax loo xam ne da nga koy def te buñ la laajee lu tax nga ne sama aada masalan tey demoon na ba jaamu yàlla nekk aada ci ñenn ñi waaye doonu tut ngëm-ngëm ndax da nga koy def ba noppi li yàlla waxoon ne inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar yow ñu séen la ci biir fahshaa'i wal munkar kon daa nekk aada ci yow nga tàmm ku fekk say bàyyi say maam di ko def waaye jeexit dara ci yow sëriñ bi nag dindi fi loolu nit ñi jaamu ngir ne dañuy jaamu yàlla kenn ku ne yëg loolu ci sa xol di ko dund woote boobu la andi woon waxoon nañu ne nag ku bëgg a wàcc yoon wi jékki-jékki fital feneen jaaroo fii nga war a jaar mooy dugg ci manding te àndoo ku xam manding ma di la gunge noonu na tasawuf manding la ku ca dugg te àndoo sëriñ bu la ci jaarale da nga àll fa man bi mahmahi tasawufin nazal bi gayri tashyi'i murabbin xat kamul fa innahu yaxuudu fi lujji rada wala yajiu minu shay'in abada loolu mooy fañ léeg-léeg woote yooyu ñaari ñu koy woote ñu jàpp ne tasawuf ak tasawuf moo laaj loolu te fekk jaaruñ fi ñu war a jaar sëriñ bi ku ko roy da nga xam ne charia ak xaqiqa doon bool di ko dund mag ñi àndoon moom ñëpp foofu lañ jaarale woon ñoom ñëpp foofu lañ jaarale woon ñuy dund charia ju mat sëkk di dund xaqiqa ju mat sëkk ci anam gi mu gën a matee boole ko teggi nii gën a ràññu ndax daa wax ne koo xam ne da nga dem rek sóobu loolu seytaane moo la womal léeg-léeg mu wan la ne yëpp amul solo yooyu nga dégg wax yëpp seytaane mooy làqatu seen ginnaaw di leen ko gëmloo di leen andil sax ay firnde lu jàpp ne ay firndeel te boo dee ba ci biir xam ne nekkul firnde kon woote yu am la bëgg ber charia ak wooteeb sëriñ bi mënuñoo tàggali ko charia ju xaqiqa lal la loolu moo mën a wax mbokk yi bu ñu ko xamee boobu beneen bi ci des mooy amee na it beneen riir moo xam ne riirum màdda la moom accër rek ñoom daal ak murit mooy demal ci ab sëriñ ne ko jébbalu naa ñëpp gis ñi jébbalu na jeex na léegi yaa ngi ci murit bi mën naa bañ a sopp ci yow benn comportement fexeel daal ba wut alal boo amee alal bu sëñ bi laajee joxal bu indi jox sëñ bi doy na walis lépp am na ñu gisee noonu ndax li koy firndeel mooy
danañ ñëw jébbalu ci ab sëriñ waaye bañ jébbaloo ak bañ jébbaloo gul doo gis leen wutale lañ doon def ña ngi wéy di ko def li ci yokk daal mooy ñi ngi joxe seen alal loolu it du loolu mooy woote bi mbokk yi woote sëriñ bi du alal kese sëriñ bi alal nekkutoon sax asaas ba muy liggéeyloon nit ñi ngir am alal taxutoon waaye ngir dindi wéradi tàyyeel ci seen biir la ak nag bëgg bu ñu liggéeyee ba amit alal joojuñ jaamoo ko yàlla ci ñaar ci seen bopp waaye jaamoo ko yàlla ci seen njaboot jaamoo ko yàlla ci tàbbal ko ci lislaam ak njabootu lislaam gi bu jullit loolu la santaane woon waaye bu ñu jàppee nag ne sëriñ bi daal demal jébbalu loo am dafal xas nga askanu ci moom jeex na leneen dootu loo añi dara boo leen waxee ñu ne sëriñ bi wax ne kullu muridin bi yaluudu yasaadu wa innahu min al aza mubaadu sëriñ bee ko wax waaye sëriñ bi waxut kullu rajulin waxut kullu abdin kullu muridin la wax yow mi wax loolu ndax am murid nga ndax baatu muridin sëriñ bi leeral na ko ci yeneen barab bu leer nañ kan mooy murid sifaatu saadiqil murid wax na ko wax nañu al muridu la yamliku shay'an wa la yamlikuhu shay wax na ne al murid ngërëmul yàlla dong lay sàkku fu mën a nekk ndax yaa ngi ci yooyu moo tax baat yi sëriñ bi wax jàpp naa ne baat yu ma rek taxaw na buñ jëlee wax ci kaw na rek ku lu murid bépp taalibe bi daal di jàppee taalibe bi nag mooy ñii ñëw rek ku ñëw ci benn sëriñ rek ne la jébbalu naa jeex na taalibe nga dugg nga bind nañ la ci ab kay registre bokk nga jeex na nen noo mën a melit yaa ngi ci murid ja demee wut noonu bokk yi murid mooy mag ñooñu bàyyi woon seen kër ya bàyyi seen ëtt yi ñu amoon ngir topp Sëñ Tuubaa ngir doon yi murid taxoon kon doonul loo xam ne dañuy xëy xëy rek benn jataay nga am ko mu jeex mag ñooñu looy daj nañ lu mburu daju taal door nekk ay murid te taxu doon sax ñu jàpp ne ñoom mat nañ kenn ku ne yaa ngi doon tiit di góorgóorlu ngir bëgg gën a mat kon loolu jar na bàyyi xel bi ci des it yaluusu kullu muridin bii yaluusu la wax bépp murid bu wéeru ci man ndax it taxqiq nga maanaam wéeru ci Sëriñ Tuubaa mooy lan li nga xam ci wéeru day mooy ci àdduna rek loo wéeru lu ne fu mu jëm nga jëm fa boo wéeroon ci ab bant bu ñu samp su bant bi daanoo nga ànd ak moom daanoo su bant bi wengee jëm day joor mbaa càmmooñ nga ànd ak moom kon wéeru ci sëñ bi mooy lan fi sëñ bi bëggoon a jëm bëgg faa jëme mbooloo mi dañ ciy ànd waaye sëñ bi jëm penku nga jëm sowu te wéeru naa loolu it bokk yi du leer kon kullu murid bi yelasu du layu ku bëgg a wax ne boo jëbbuloo ci sëriñ rek la ca des lépp sëñ bi ko gàddu dara mënatu laa wàññi dara waaw dëgg la bépp murid bu def layaas faw mu taxe ko waaye murid bu wéeru la wax kon nay leer lan mooy murid lan mooy wéeru bi ci desit xab bu mujj damay faral di wax ne ñu bari ñi wax loolu dañoo jël xab bu njëkk bi daal koy firee ni leen neex daal ne kon jërul sonn ci jaamu yàlla jërul sonn ci dara taalibe laa danaa mujj waaye xab bu ñaareel bi nag moom gëmul wa innahu min al aza mubaadu sëriñ bi da caa boole ne da nga mucc ci lor yi boo jàppee ne kon boo wéeroo texe kon jëratul ngay jaamu yàlla jërul ngay def dara xam bu ñaareel it kon jëratul ngay fegu lor jërul ngay faju jërul ngay muslu ndax ne da nga sori lor waaye ànd ak loolu ñooña guddeeg bëccëg ña ngi wut leen aar ci lu dagan ak lu dëggan ña ngay ràngoo di takk di def lu ne ngir bëgg a mucc bu dee jaamu yàlla nag ñu ne sëñ bi nee nag lu mut bi yàlla te moo wax ne wa innahu min al azabu ba'd nga gëm xam wu njëkk wi bëgg a weddi wu mujj wi loolu tanaaxut na bokk yi day jàpp lépp xam ne sëñ murid la wax bu wéeru ñaar yooyu ku ko boole da nga texe lor yépp da nga ci mujj waaye nag dañ jéem a boole nekk murid nekk daf layaas ay baat la yu mu wax yoo xam ne daa am lu muy tekki lu ñu xam faaw ñu jéem koo leerlu door a mën a wootee ñun moom la ñu war a dégg loolu it jàpp naa ne baax na ñu xam ko loolu bu dul loolu dañuy nax suñu bopp ci loo xam ne xam nga ne demul noonu sëriñ bi nga doon roy bi nga roy topp ci moom mu bokk ci waa kër sëriñ bi wala sëriñ bi yar ko nga fekk leen waxtu wu ne ñuy góorgóorlu ci lu baax ñi ngi tabax ay jumaa ñi ngi tabaxi daara ñi ngi yar dongo yi ñi ngi toj ay àll lépp ngir bëgg nit ñi baax yow nga ne ci moom nga aju waaye man nag
damay dund ak murid à ma façon am na bu ma sa dégg mu wax lu mel noonu moom daal daa am nu mu ko taamoo nu mu ko jàppee daal noonu la koy dundee li am solo nag mooy murid la kenn mënu ko génn ci murid yi day murid yëpp dañuy taxe murid yëpp ay taxe waaye murid yi ñooy taxe murid yi mbokk bi bàyyil xel ndax murid nga wax ko ci salaam yi doyut waaye ay jëf moo koy dëggal nit ñi buñ jëfee feeñ nit mën naa bañ a wax ci làmmiñam benn yoon ne murid laa te fekk muy murid saadiq nit mën naa dëkkal ci làmmiñam murid saadiq te fekk muy muridun faasiq ak Sëñ Musaa ko waxee woon yooyu yëpp mën naa xam ne baax a baax kon loolu tayaar la bu mat a bàyyi xel ñu ngi ci biir nag amin nag ñoo xam ne danañ góorgóorlu ci liggéeyal seen sëriñ liggéeyal jaamu yàlla yi waaye nag ca la jëm bu jaamu yàlla jotee ñu ne ñun ñi ngi jaamu yàlla ci waar woon sëriñ bi ñaari waar la xàlloon waar woo xam ne sa diggante ak sa borom na rafet na set ak waar woo xam ne sa diggante ak sa moroomi jaam ak sa diggante ak say kilifa na rafet na set ngir nga mat da ngay boole ñaari waar yooyu waaye jàpp rek ne xitma doy na walis lépp boo waxee ñu ne tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyan dëgg la waaye ba tey la ma waxoon fee lay wax tuuba li abdin muridin la wax suñu waxu tuuba li rajulin waaye li abdin la wax kan mooy abd murid ba noppi ne ci sadiq kon ñetti melokaan la boole da nga nekk abdu nekk murid nekk sadiq door a am tuuba boobu muy wax ko defee nag boo defee xidma wala hadiya wala xobbu man la laa yóbbu loolu yi jàpp naa ne jar nañu bàyyi ko xel xool it nag waaw Serigne Touba ñi nga xam ne tey ñoo doon ay murit dëgg-dëgg jaar ci ay loxoom wala ñu jaar ci loxoom nu ñu meloon ba dañoo doyloo rek xidma maam Xaali Jaxate mas naa sant ab liggéey maam Cerno Birahim foog naa ne dëkkam bee ay numaari ba mu koy gor maam Cerno yabaloon taalibe yi ko doon goral ba mu dikkee nee na da leen a wan liggéey bu jaaxal ko lool ba tax mu di ci santaane waaye bi ñu dikkee ñoom daal liggéey bu woyof ci ñoom tooy la ko njëkk a jaaxal mooy loolu mu def ci ñoom xasida goo xam ne fu ne war dañ ko fee tasaare ngir xam le Sëriñ Tuubaa ñi mu doon defar ñii la ma ngi ko tàmbalee ci mu rab baw na nga xam li mu njëkk wax rek ay nit lañ ñoo xam dañ leen a defar nag ñii may gis ay mu rab baw na nee na boo leen gisee seen kaddu ak seeni bët dañ koo damm dañoo suufeel seen kaddu sëgg ba boo leen séenee da nga jàpp ne ay malade lañ yuy wër docteur bu leen faj ni ñu yërëmtaloo yoggul wala nga jàpp ne ay néew ju doole yu gis borom alal yuy saraxe ñu bëgg a yërëmtaloo ngir mu sarax leen lu doon nee na boo jàkkaarloo ñoom ay yambar nga leen teg daal la bëgg wax ndax seenu yar ak seeni teggin nee na ma gaaral leen liggéey bi ñu dugg àll bi liggéey ko nam gën a rafete ci sell yoo xam ne waaye la tax may wax nee na boo leen di dégg ñoom fa maa rafau al aswaata illa bi dikrihim seen kàddu boo ko déggee tudd yàlla duñ wax leen waaye nag wa ma axarul awqaata naflan wala farta liggéey bi li muy metti li muy tartar nee na bu waxtu jotee ñu ne fa ñum mu liggéey waxuma la farata de waaye naafila sax duñ ko fat ñooñu la Sëriñ Tuubaa defar kon ñooñu ñooy murid yi kuy roy ñoom ngay roy ndax fa mu leen jaarale mooy yoon wi foofu rek mooy yoon wi koo xam ne waxuma la farata ne waaye naafila daw leen rab tey ne ci àll bu tar di gor ay tool mu tàng jër metti lool ba borom tool bi jaaxle woon ci tax mu sàkku ci dimbal yow nga ñëw defal kooku ci anam googu wax ci boole ni saa bu ñu rombee ku jigéen nee na dañuy sëgg baa ñu du mooy ay xalaat duñ koo xool loolu mooy melokaan murid saadix gi tax ñuy wax kon murid gi jaamu yàlla ci anam yépp la sa diggante ak sa borom ci jaami yàlla yi ci liggéeyal sa sëriñ ak liggéeyal taal jaamu yàlla yi dañ koy boole waaye des ko tajisi a beru féete woolee kee féete woolee ndax lu ci nekk bi sëriñ bi ñëw mi ngi fi woon nit ñu doon yëngu ci waaye mel noonu waaye kenn ci ñoom matutoon sëriñ bi nag nit ku mat la doon defar si ku mat nag day boole yi tax a mat yi tax a mat nag mooy nga boole jaamu yàlla boole xidma di liggéeyal yàlla ci boppam moom yàlla waaye di ko liggéeyal ci jaamam ñi ko yoral diine bi nga taxawu leen sàmm leen dëgëral leen dina liggéeyal bu dégg bëccëg loolu la ñuy boole doon nekk murid ma amaat na it nag beneen tayaar
beneen riir moo xam ne riirum jàpp ne liggéey daal bokkut yoon nit ñoo xam ne jàpp daal nit ki daal mën naa góorgóorlu ci diine mën ngay def lu ne waaye nag liggéey moom àgg na ci ñoo xam ne sax dañoo foog ne ñoom liggéey ak manqué la am na ci nit ñu jàpp ne liggéey ak manqué la jàpp ñenn jàpp ne du Pastef sëñ bi daal boo ko doyloo da nga koy bàyyee sa bopp waaye ba day mel ne boo dee wut looy liggéey sëñ bi daal doyatu sëriñ boobu nga yaakaar moo la sant nga dem liggéey ndax lan ngir yor sa bopp ndax lan ngir mën a liggéeyal lislaam ci taalibe yi ak ci njaboot gi ak ci jullit ñëpp waaye boo jàppee ne kilifa wala sëriñ wala ku baax daal warut liggéey moom am na liggéey yoo xam ne warul kenn rawatina ku baax waaye warut liggéey moom biddaa la lii see bëgg wax biddaa la ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi yoonu liggéey la woon loolu kilifa yi nett li nga xam ne liggéey bu metti ci barab boo xam ne ndox amu fa dara amu fa waxtu wu ne ñu ngi liggéey du nawet du noor Sëriñ Tuubaa liggéey kër yi gën a mag la woon mbay daa gën a siiw ci jamonoom ndax mu ëpp ci àll bi waaye yeneen xeeti liggéey yépp Sëriñ Tuubaa daf ko du liggéey wax nañ ne këram ci jaareem ab sànce la woon ministre yaa ngi ci biir wuut yaa ngi ci biir defarkat yëpp lu ñu liggéey ña nga woon ci biir kër gi te ay doomi soxna la tàggatoon ci loolu ñu daan ko def kon doon yar ay nit kenn ku ne am métier mooy def di ci jaamu yàlla bu lislaam soxlaa nga defal ko ci bu sëriñ bi soxlaa nga defal ko ci ndax kon jaaru nañu ne jërut liggéey toog la rek sëriñ bi andi na xéewal yi bu dikkee ngi xewlu booy ne liggéey daal day mel ne doyloo woo sëriñ bi te la ci gën a doy waar mooy boo ko defut it da nga def leneen loo xam ne ñëpp xam nañ ne liggéeyee ko tànni da nga tàllal loxo di tawaaf di ko ñenn ñi waxe di dugg foo xam ne luñ la tegoo ko tegu ko nangoo wàcc ci say ya nga gëmoon nag na nga meloon yépp ba ñu bisiwaat ndax lan bëgg loo am te ndono yàlla sa maam wala sa baay bàyyi loon mooy àll boo xam ne tey boo demoon toj ko mën nga fa liggéey jariñu fa jariña fa léegi lañ ko toog bëgg a wéy ci jariñu ci kaw ne damaa doyloo sëriñ bi ku doyloo sëriñ bi kay fi nga toog doo fi jóg bu dee maanaam moom nga ko yore toogal fi nga toog bul yëngal lu dal lu day lu dikk nga xam ne mu ngi noonu kon sëriñ bi daa woote woon ci liggéey kilifa yi ko fi wuutu yëpp it nag bokk na ci liñ leen xame woon koo ci gis toj na ay àll yóbbu fa ay nit ngir bëgg a liggéey sëriñ Tuubaa ci boppam moo ñu jàngaloon wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri wahabi ndax jaaru na kon jàpp ne kon talabul xalaal liggéey mooy sakku lew ndax jaaru na kon murid yi wax ne liggéey am murid du liggéey wala bokk am na ci biir murid yi ñoo xam ne ñoom rek ñoo war a liggéey ñenn ñi war a toog di consommer lu ñu liggéey jox la ñu lekk sëriñ Tuubaa mosu wax loolu waxoon nañu ne la yanfau al ilm wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada xam-xam ak jaamu yàlla lu mu bari bu àndeek lekk lu xaraam du am njëriñ bokk na ci lekk lu xaraam nag si jàngale na ko laaj boo xam ne du aaju laaj alal nit ñi te du aaju nit bu sësee wéré di mënta liggéey wala mu am ngànt sañ naa laaj ngir dund waaye ku dara jotul am droit ci laaj foofu daa bokk ci li borom xoy wax ne laaj boobu alal ju léwut lay doon ndax wutiin wu dëgganut la bu kenn wax nag ne mag ñi dañ daan laaj du addiya mag ñi addiya yi ñu doon laaj lekkuñ ko ay procès l'islam moo doon am ñuy tabaxale jàkk di taxawal yoo xam ne nit ñi ko jël dajale nit ñi seen alal defal leen ko ci ngir yàlla kon dimbali nit ñi ngir ñu am ngërëmul yàlla la woon yooyu it day ma ta xàmmee kon yooyu mi ngi woon ci biir waxoon nañu ne iltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabnul huda wa taa na ngeen sàkku ju lu lew waxtu wu ne ndax ci lekk lu lew ci la njub di mën a amee kon bari na tey dëng-dëng yu am ak njaaxum yu ñuy def lekk lu lewut moo koy war li waxoon na ca fataxul mën naan ne man akala al xalaala ataa allaha ahaba am kari waaye wa man akala al xaraama asa allaha ahaba am kari maanaam lekk lu lew day tax def lu baax lekk lu lewut day tax def lu bon kon loolu rek war naa tax ñu xam ne liggéey lu am solo la ci yoonu sëriñ bi ndax waxoon na ci bi muy sara bay boobu wax ne sàkku lu lew topp yàlla la ndax ak njub ak topp yàlla du am te lekk lu lew amut wax ne sax fi mu ne nii fàggu lu lew yu baree bare yu teel fàggu lew la war a jiitu te boo ko amee nga bañ ko yàq ndax nee na jamono
lu lew dafay bëreetul. kon loolu it mbokk yi am riir la ci biir ñoo xam ne ñi ngi wane ne man daal du ma liggéey. gone gu ndaw yor kurusam wala yor ab dollam ci lay xëy ci lay gont ba noppi bëgg yor këram waxtu de mu ngi takki soxna lu ne mu ne bëgg naa ko am léegi li mu am fu mu ko jële te jàkka ji soxla daara yi soxla lislaam ji soxla ndimbal yow da ngay dimbandikoo lay ñëw ci jàkka ya daara yee waaye dimbali woo lislaam waaye sëriñ bi kim soxla mooy koo xam ne fu lislaam soxlaa mu jëkkati alal bari lool ay Usmaan ibn Affan ci xeet bi Usmaan ibn Affan bi nga xam ne alal ju bari ju mu amoon di ci jox yàlla di jox yonent bi alayhi salaam ci la jekki-jekki yonent bi alayhi salaam xëy ne Usmaan mbaa yàlla nañ ko maa darra Usmaan maa amila ba'da al-yawm sëriñ bi ñu mel noonu la bëgg ci yoon wi ñuy liggéey di am ngir bu lislaam soxlaa ñu mën koo fajal ngir it mën a sàmm suñ dignité ngir mën a sàmm suñ ngor ba kenn duñu mënal dara kenn duñu jëmee fuñ bëggut a jëm te loolu mag ñi jëmaloon nañ ko ci seen doxin ku mës a ñëwit da ngay ànd ak ñoom fi ñu bëgg a jëm ñoom ndax ñaar yi tax nga mën leen a wëlbati xupp leen wala xëpp leen soxlu leen ragaluñ la ndax seenu gëm yàlla gu dëgër xëpp leen soxla wuñ ko ndax ñi ngi liggéey te li ñu soxla ñu koy faj te ñaar yooyu ci lañ doon naxi nit ñi sëriñ bi ñëwoon it ngir jubbanti njuumte tawakkul nit ñi dañ koo dégge woon su feyaan ki bari dañ koo dégge woon bay lépp dem tëj ci jàkk ja di dund ci ay sarax sëriñ bi ñëw wëlbati yooya fekkoon fi ab sëriñ boo xam ne alaakam relation ak buur mooy lu buur ñaawle wala mu màggatle ko wala soxlaatu ko sarax nga xam ne ci ndimbalu buur lay dund sëriñ bi ñëw wëlbati mbir yi léegi buur mooy ñëw di dimbandikoo sëriñ bi bu amee soxla ñëw ci sëriñ bi dimbali ko sëriñ bi ci leeral tawakkul mooy lan daqoon di wut ak fàggu ci xamal ne la ngay am yàlla la ko may waaye du sa ngóor a waaye demal fàggu ci loolu sëriñ bi leeral nañu ko jàngal ñu ko mag ñi dund ko bañ gis ay résultat tubaab yi nekk nañ fii soxla ndimbal ñëw ci murid yi kilifa murid yi dimbal leen wax nañ Maam Cerno Birahim lebaloon tubaab bi dugub joo xam ne ba tey jii wax nañu fay te booba jamono naqari xiif am 2000 nar tumuranke mu dem fekk liggéeykat mag bu toll noonu mu jël ay sàkk jox ak yeneen yoo xam ne murid yàgg na ko def ndimbal yu bari tey jàkk yu bari tey ci réew mi ñu leen di soow la ca murid ya def bu ca génnoon jàkk ji du àgg ndax lan dañ doon liggéey di am alal ju lew di ci mën a jaamu yàlla ci jaamu yàlla kon yoonu liggéey la bu kenn wax ne boo ci nekkee liggéey wàcc na la boo kon yooyu noonu xeeti riir yooyu am bari na mi ngi tasaaroo nii sëñ boo waxee buy tàmbali tuut lay doon waaye day màgg di dox am ñu koy théoriser di ci wut mbooloo dem moom yàgg rek ñi seen bopp witt wala xamuñ lu bari wala ñu bëggal ay intérêt tax ñu dem wuy si leen bu yàggee mu deen ab kudd la nekk mbooloo léegi nag li gën a doy waar ñoo ñëpp dañu am ay bis di ko wooteel kenn ku ne di dafa ndar la nga gëm wax ne mbir mi lii rekk la mbir mi lii rekk la ku ànd nañu ci loolu la ñu ne yow murid saadix nga ku ci àndul ñu ne la bokkoo ci yoon wi te sëriñ bi jàpp naa ne moom rek moo mën a wax nit ñi kan ma murid saadix ak ku doonu te wax na ko ay melo la ay jëf la ay dundin la yoo xam ne da nga leen di boole door a nekk murid saadix bu man loolu nag bi mu amee am na jeexit mbokk yi bari na jeexit mu am jur na ak jàdd gu am ci ñu bari wuteetuñu xam-xam te yoonu jàng la di sëñ bi taalif soññi nit ñi joxe ndigal ci ne na ngeen dem xami seeni farata ànd ak loolu am jàpp ne sëriñ bi nekkul ci téere yi fu mu ne loolu lañ lay wax rek waaye duñu wax fu mu ne sëriñ bi moo bindal boppam wax boppam mooy kan fan la bëggoon a jëm lu mu bëgg ni ñu def ko mu leer nañ ñi nga mën koo jariñoo damay faral di wax ne man ku góorgóorlu ba jàng arab ba jekku ci tuuti foo toog sañ ngaa wax ne sëriñ Tuubaa nee na ma muy dëgg ndax mbindum boppam nga tiim di ko wax bu dul loolu nag da ngay dajeeg sëñ Abo mu jël bayit bi na mu ko déggee moom loolu lay firi mën naa dëppoo dëgg la sëñ bi wax bu ko neexee mu dugal ci ay yëfam kon li wóor mooy demal xam kon buñ ne xam-xam amu ci solo wàcc na yoonu sëñ bi te sëriñ bi fu mu mas a sanc daara ja
ñooy ànd. gis ngeen li sëñ Mat Lamin nett li ci Irwa bi sëriñ bi dem Mbàkke Bari dafa wax sëñ Mbàkke Buso na fi toog mu yóbbaale maam Thierno muy jàngale xam-xam yóbbaale sëñ Daam muy jàngale alxuraan kon mook daara ñu dëkkoon di jàngal nit ñi den yar fu ma sa nag ci loolu la nekk waxtu ne mu ci soññee. kon bu ñu waxee ne xam-xam du yoonu xam-xam ñu ngi tooñ te xam-xam yi ëpp njariñ ëpp solo ci réew mi it nag mu rëy liggéey ci lu bare bari nag ci seeni taalif ak seeni gëstu kon yoonu xam-xam la waaye bari nañu jàpp ne ñorut ba tax njàng ñorut lu ñu bari bu léegi sa nga jàng sax jàpp ne yow am naar nga wala étudiant nga wala nangam ñun ñu ngi ci sëñ bi te moom mi ngi jàng sëñ bi yow nga ne ci bitti ne yàgg ci sëñ bi te bu ngeen waxtaanee ci sëñ bi lu mu doon wootee lu mu doon moo la koy gën a xam loolu it jàpp naa ne bokk na ci jeexit yi nga xam ne jar na bàyyi xel waaye bokk na ci it nag ndax loolu lépp day dellu ci buñ umpulee xam-xam day juraat yeneen jeexit umpule xam-xam bi li muy juraat mooy la day jur nit ñi ci réer la ñu nekk ku réer rek da ngay làmb loo njëkk a jot jàpp ne loolu la saa boo njëkk dajeeg ku la ëpp bopp gën laa réyum xel mu daal lay dévier dugal la fa mu nekk ne la kaay fii la ñooñu gis ñëpp ñu yor mbooloo ci yooyu ci lañ bokk ñii ay kurus lañ yor ne la kaay di wér di ci des yëpp mun solo wér rek fa nekk yor ci mbooloo bu dégg ba ca ña ngay wér tot du ñuy ab sëriñ amuñ soxla ci keneen jàpp nañ li yor lépp ma nga foofu ñenn ñi yor ay jukki lañu yor ne la xasida gi tànk mu yor laa koy jàng par bis mbokk yi loolu bi daa la ban sëriñ ci Sëriñ Tuubaa ba nëgëri lañ xamoon koo xam day jël génn xasida di ko jàng nangam yoon par bis di jàngut jukki alxuraanam jaamu yàlla yi ko daf ko liggéey waroon liggéeyul kan lañ xam ci sëriñ si ci kilifa yi sëriñ bi yaroon wala mu jaboote leen kuñ xamal lu mel noonu mbir nag bu fekkee ne ci yow la tàmbulee bidaa la ndax mënoo am delluwaay ci lii may def nii maa ngi ko jëlee ci sëñ diw mu jëlee ko sëñ diw mu jëlee ko sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa doon jàng alxuraan di jàng xasida di zikkar di santaane ñuy liggéey yi waaye kenn ku ne fa nga toll la fa war nga def loolu mooy ngay boole doon nekk yoon waaye boo ci yemee ci lenn jàpp ne mooy lépp ñenn ñi bu sëñ bi wootee ñu ne ña ngi ci woote ba danañ góorgóorlu rek guddeeg bëccëg ña ngi ci liggéey ba waaye bu jaamu yàlla jotee ñu wax la ñu ne lem leen ma nekkal leen fii ngeen nekkal ma ko te sëriñ bi ci boppam daan santaane lu ñuy def bu ñu xasee déggati allahu akbar nañ ko bàyyi dem wuy ji woote bi yàlla bu ñu noppee ñu àggale kon loolu jeexit jooju ñàkk xam mu jur loolu nit ñoo xam ne ña ngay woote yu bari di ko delloo ci roxane te it axiran am wutum alal la ndax man ñu bari ñu ma xam ci njëngu ci yooyu yori kurus ak jël xaside yi war rek mooy seen liggéey axiran ay jaaykat ndox la ñu doon kuñ gis ne la ma fasaleel la naal defal nangam bu soobee yàlla sëñ ko dana baax mujj doon ay jaaykati ndox sëñ boo ñoom xam nañ jaaykat ndox lu muy tekki loolu jàpp naa ne wutum alal la ci beneen façon wutum alal la ci beneen façon waaye bokk na ci ay jeexi tamit nag ñi ci bitti yoon wi bu ñuy dégg riir yu mel noonu ñuy wax yox yu rëy ñenn ñi ne Sëriñ Tuubaa àggale ko foo xam ne moom ci boppam yaa ngi koy tooñ ndax boo day jàng xasiida ñàkk xam loolu mooy lor ji da ngay jàng xasiida li xadis boo xoon ne am nañu jàng alxuraan na leen di rëbb loolu am na ci xasiida yi sëriñ da ngay wax mu ne la yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xadima man sumaatuhu muhammadu boo ko génnee ci cadre doon jaamu yàlla di liggéeykatu yonent bi foo koy dugal te nee na mooy al abdu al xadim boo ko génnee ci foofu foo koy dugal feneen foo ko dugal tooñ ko foo ko dugal tooñ ko ndax moo la gën a xam boppam te loolu la waxal boppam waaye boo xamul nag yaa ngi koy jàng ba noppi di jëf maa ngay wax lu weddi li ngay wax kon yaa ngi weddi sa bopp boo déggoon li nga jàng dëgg-dëgg da ngay xam ne li ngay wax safaana na loolu kon pas-pas yooyu yëpp mi ngi juddoo ci jàdd googu ndax boo jàddee ba jàngiwoo dégg mbir mi nen dana tax nga fas lu fasuwut sa digganteeg sëñ bi sa digganteeg ay njàngaleem wala ay mbindam ak yu demee noonu loolu it jur na ak ñàkki teggin bu tàmbalee amit te yoonu teggin la woon li ñu xamoon yoonu mooy teggin ma sëkk ak jëpp wax ju yiw wax ju jarul léegi nag nit ñi dañuy kursu ñaaw la mi
booy jaay léeg-léeg nga déggul ne booy jaay ñaawu làmmiñ da nga xam ne maa la gën a ñaaw làmmiñ loolu du ngóor a ñëpp ñoo mën a ñaaw làmmiñ waaye borom bi dañoo xam ne xuulu linnaasi xusna xuulu linnaasi xusna mooy ndigal li loolu la Sëñ Tuubaa woote woon waaye jeexeeti fétale yi ndax boo fétalee néewoo ci loxo sa gis-gis bopp tege demee loolu jubu ci wa rek noonu la ku ci nekkoo ci dara te ku nekkut ci dara moom mala yi ñooyam sañ ngaa jëflante moom ni ngi jëflante mala loolu moo tax ngis ku nekk woote ba nga nekk ku ci bokkut da nga naan doo dara kooku du dara boo ko rombee doo ko nuyu amoo ci moom soxla buy wax doo ko déglu ndax jàpp nga ne du dara loolu njuumte la ci jeexee di baaxul ndax ki xas jàpp loolu am na virus bu ko dugg si boo wax boo xam ne mënatu ko faj ndax léegi tax na gumbalu ci yëpp tey li taxoon nga mën a jariñu mooy ngay déglu ñeneen ñu lay waar ne la jubbanti nga mën a dellusiwaat waaye boo demee ba déglootoo kenn xoolatoo kenn jàpp nga ne li nga nekk dong la ku ñëw ne la yaa ca ne waaw góor nga door a geesu ku wax leneen nga doo ko faale kañ ngay gindi te loolu am na ci woote te woote tasawuf la maam makaari nga axlaq la fi ñu waxoon jur na it yitte ju suufay xam nga mag ñi dañoo ñëw ci sëñ bi ne ko daa bëgg àgg ci yàlla ma mar yàlla ndax déggati ngeen dong bu ñëw ci sëriñ bi ne ko mar yàlla moo fi indi nit ñi seen yitte dafa suufay sëriñ bi dañ ko digaloon rabbi ashaabaka bil himma ana yitte jooja gaa ñi soxla yàlla góor yàlla yu mag yi ba taxoon maa leen saxaabatu kiraam ñooy seen bàyyi ci diine kon ñooy seen nawle ndax bàyyi nawle la léegi ana ku ngeen gisati mu jóg di soxla yitte ju kaw jooju luy bëgg ci sëñ diw lay jéblu ndax lan su mu amee problème mu rek la su mu amee jafe mu rek la ko ay taalib da leen taxaw ba bëggee tukki mu fexe ba nga tukki loolu mooy yitte ju kawe ji loolu mbokk yi yitte ju suufe la ndax wa min dabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa foo mën a nekk ci àdduna li yàlla programme ci yow sa wërsëg faaw nga jot nga tukki ak nga toog waaye boo dee jébbalu ngir bëgg ku la taxaw kon jébbalootoo ngir àgg ci yàlla kon sa yitte ju kaweetu te loolu am na ñi tànn ay sëriñ ci anam boobu waaye sëriñ jiw di baax loolu waaye moom dafa sëriñi man sëriñ bu kii laa soxla bu yëngu am na ñu koy wax loolu jur na leneen sëriñ si beneen sëriñ bi defaree ba noppi dañoo fees dell ba noppi woyof toy koo ci gis day woyofal boppam boo ko doon woow du la wax mukk mën a sëñ diw mën a diw sàngam lay wax léegi nag lu xew wut ay alqaab yu rëy rëy ñi ne may borom kut fekkoon may mu am ndox mi waaw tur bu ne ngay dégg rek yu rëy rëy yoo xam ne ana ñooñu ak ka doon wax naan afxarul fuqara wa ahqaru kulli ma yura sëñ Mbàkke bi so daan na ko bii suñu soxay bu Mbàkke mii daan na ko sëñee ki gën a ñàkk ci ñàkk ñi gën a xeebu ci lépp lu ñuy gis soxay bu Mbàkke ana ñooñu ak ka doon wax naan ubaydu rabbihi wa ibnu cheikhi njaamuus borom waxul sax jaam as njaam la loolu sëñ Mbàkke moom lan sëñee ak ka doon wax al ubaydu daif sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke daal mi loolu njaamu su doyee di mooy wax ak mooy bind lii kon lii ay jeexit la yoo xam ne tazkiyatu nafs la duufal sa bopp la duufal sa bopp ci mag ña nga xam ne ñoo feesoon dell ba noppi di wàccee seen bopp yow nga woyof toy ba noppi yéegal sa bopp foo jëm kon turu yu rëy yooyu ci jeexiti jàdd woote bi la waaye ñu tëggu ci woote bi dañuy woyof toy duñ rëy duñ diis dañuy ubbi ko ci kanam ñépp loolu lu ñu war a xam la te umpule sëriñ bi ni ko sëriñ Muntaxa ba di waxee xafisahullahu taala bari wane ne xamuñu sëriñ bi dunduñ ko dañ ko bëgg nag waaye xamuñ ko dunduñ ko loolu jeexitam bokk na ci yi may wax nii ndax buñ xamee sëriñ bi te dund ko danañ sori yu mel nii waaye loolu nag bari na ci suñu biir tey ku ne rek bala nga am ci da nga wutul rëy rëy ne yaay moom li gën a doy waar yaay moom ku la woote wooyu ko sax nga mere ko léegi ñii nga xam ne suñu réewaay ñoom lii ñu doon def da nga leen a gën a mat wala da nga leen a gën a fees wala da ngaa xam lu ñu xamul loolu jàpp naa ne jar na bàyyi xel baax a baax mbokk yi bi ci des it nag woote ay karaama ba bu yàggut xamoon nañ alaaji mun maa wuñ nag ndeysaan xafisahullah taala lu mu doon bind turbatu aqdaamil muridin turbatu aqdaamil muridin ku jàng ci mag ñi ak woyof ngay jàng waaye doo réer sa bopp
ak nag wootee karaama loolu ngeen maa ko def léegi dëkk ku jékki-jékki ne nangam maa def nangam diw sàngam maa fexe mu am nangam diw sàngam maa tax mu ñàkk nangam mbokk yi sëriñ bi la mu jàngale woon wala takun fi lfatxi dastijaali fa innahu lmaxiidu lirrijaali nit yàlla yi dañ doon wax ne feeñal ay karaama ak yëf mi ngi mel ne xaydu ci jigéen wala yu ko def sax dañ koy làq saa buy feeñ day fekk mënta ñàkk nit loru lool ñu war koo xetli ko waaye boo leen waxee sax ne karaama la ñu du moyu la ana ñooñoo koo xam day jekki-jekki ne def naa karaama sàngam bis sàngam maa def sàngam da ngeen ko yëgul waaye nangam maa ko defoon te ba muy xew yàlla xam na ne yëgu loolu ci am la mbokk yi ak it nag woote ak keex wax naa ci biir waxtaan wi ne sëriñ bi daw jékki-jékki diwkaay seexal naa la nangam dala daan defar tarbiye la fóot la duy la taxliya bu noppee na la demal foo dem na nga góorgóorlu ku ñëw ànd yow yar ko ci li mën a yar mag ngi dem toj àll yi loolu la ñu dural léegi nag bari na ñoo xam ne boo leen laajoon fuñ jaar duñ la ko nettali mukk ba pare ne la ay cheikh lañ ku leen seexal ak ceex tarbiya la da ngeen kooku ñëwoon ci sëriñ bu mag bi ne ko daa bëgg ku ma defar mu ne ko defar taqoo la laaj te man amatuma jotug taqoo kenn demal ci Balla Fally kon nit ki ngir mu mat il faut mu taqoo ku baax ñu defar waaye ne ci sa bopp mësee su la dégg foo jaxasoo ku baax nga jékki-jékki xëy na man seex naa ku la seexal loolu jar na bàyyi xel mbokk yi bi ci des it nañ xam ne ak ceex am na mbokk mu ko daan wax ne tashrif taklif la gën a doon ci tashrif maanaam responsabilité la gën a doon ci teraanga ndax lan mooy ñii ànd yow fexeel bañ tegu ci yoon ndax qu anfusakum wa ahlikum naaran kat képp ku yàlla dogal mbooloo ñëw topp la jël seen lépp jox la say ahlu lañ de bàyyil xel ne qu anfusakum wa ahlikum naaran dana wàcc ci sa kaw sa diggante ñooñu kon buñ dëngee teguwuñ ci yoon yow te daa mel ne ñu bari ñuy woote yooyu ñoru leen déggoon naa fi koo xam dafa ñëw ci genn kilifa ne ko dama bëgg doon sa kii daal di la ne ci soron daal di liggéey sonn bu dégg bëccëg ma ngay defar lu ne ma ngi koy def waaye nu ngur jaamu yàlla ay yoon sëñ bi woo ko ne ko nag man ko ànd ak ma dañuy jaamu yàlla daal loo mën a def baax na waaye bu jaamu yàlla gi di ñëw ne ànd yàlla mu masla sëñ ba dëgër mu jékki-jékki ne ko damaa jàpp ne woon man nga way nekk mu dëb sëriñ daal ko fi bàyyi dem seeti koo xam ne mu lu bëgg am na ko kon mel ne moom mi soxla moo lay guider fi mu bëgg moom nga jaarale ko loolu mi ngi am sëriñ mbokk yi mi ngi am loolu mi ngi am kon loolu jàpp naa ne bu ñu xamoon li ak ceex di tekki ñu bari duñ ko ñemee ndax mbooloo mii seen ëllëg yow la ko yàlla laaj ku ci dëng te jaaralewu ko yoon waxoo ko li nga ko war a wax boo ëllëgee yaay antal masul ku xam loolu doo ci sawar bi ci des it nag mag ñu bare bari ñu ànd ak sëñ bi nag ak ceex ñorewu leen noonu ñi gënoon a jege sëñ bi ñu ci bari ci ñoom ña leen toppoon bari wuñ de am nañ teraanga am nañ barke waaye mbooloo muy riir lang la ngeen topp leen danaa ci tudd kenn ku ma ñemee tudd muy sëñ Abdou Rahman Lo kenn gën a ko jege sëñ bi kenn ëpp ko cër ci sëñ bi waaye yorutoon mbooloo muy riir te lu ñu fu góor yàlla jàgg àggoon na fa kon nattukaay bi du loolu waaye nag jàdd yoon yi moo waral nit ñi gëlbati def nattukaay bi leneen kon loolu ci la bokk àgg na ci ñoo xam ne it ak mbokk ñoratu leen saa buñ duggee yu mel noonu bu leen seen mbokk jubee ñu wan ko ginnaaw ne ko tey li ñuy jàppee ñoom mbokk rek mooy ki bokk ci ñoom te sëriñ mag bi nga xam ne mooy lépp day ku fonk ko ni mbokkam la naa faral di wax ne nañ xàjjale ñaar Cheikh Ahmadou Bamba ak Xadimul Rasul amul mbokk ndax mission la da ngay wuy si woote bokk ci waaye Cheikh Ahmadou Bamba moom amoon nay bokk te daan na dund mbokk kooku di ko dundal ba di leen ñaanal wajal jamee ixwati wa nasabi fii rahmatin yawma shtidaadi nasabi kon loolu it ñu bàyyi ko xel baax a baax bokk na ci it bokk yi li nga xam ne mën naa ne bidaa la ci jeexiti woote yi la juddoo murit lañ ko xame woon mooy ixlaas jëf ngir yàlla lépp looy def yàlla ay tax doo sóor keneen di liggéey di jaamu yàlla di joxe addi waaye lu addi ji bari
boo koy jox yow yàlla ak sëriñ bi nga ko jox keneen xamul. léegi nag lu xew yu baax yi def yëpp dañ koy siiwal ay caméra la ñu wut bu muy jébbalu ci àddee damay wut ay caméra ñu topp ñuy siiwal li nga def ngir lan yàlla tax nga di ko joxe sëriñ bi nga ko jox yàlla tax ci yàlla la koy delloo lu ci caméra yi doon yu tàmbali am la ndax lan day jur kenn ku ne man diw sàngam sama nawle joxe na nàngam man naa joxe lu ko ëpp yàlla tegul kenn lu mënu te yooyu day jur munaafasa xayru sharifa ginnaaw diw sa moroomu kifa wala sa moroomu cheikha wala sa moroomu daayira la joxe na nàngam siiwal na ko wan nañ ko yow it fexeel ba bul joxe lu ko yées day jaral gudd gu fu ne ñenn ñi dañ lay ne dañuy dajale ci taalibe yi di ko joxe boo deful nii pour ñu xam ne lañ leen joxoon yóbbu nañ ko mbokk yi buñ demee ba ab sëriñ ku taalibe caméra li nga jox mooy tax mu gëm ne joxe nga la joxoon suba fuñ jëm buñ demee ba taalibe bi day jàpp fii caméra woo ko yitu delloo ko day jàpp ne dama la joxoon joxe woo ko kon yooyu it jàpp naa ni ma damay xel donte jamono andi na ko luñ ci mën a jublu li ñuy def ngir yàlla na nëbb dañ lay wax ne asaka boo koy joxee li ci gën mooy bu ko joxee sa bopp ndax daw njistal kon naka mu addiya moom it dañ ko joxe sëñ bi ñu ko jox yàlla tax ñu ko jox yàlla gis na ko sëriñ bi gis na ko yoonu keneen amu ci kon propagande soxlawu léegi nag bari nañ lu ñu propagande wax dëgg yàlla ci yu mel noonu bàyyi ko xel baax a baax mbokk yi jàpp naa ne mu solo bi ci des su mu lay mujje mooy jàdd gi bokk na ci jeexitam nit ñi léegi màdd la ñuy teewoo ak mazhar seen kaw daal dana jàdd boo ko ne saa murit mu ne loolu la bëgg a doon de nuru murit ci kaw te ci biir dara lay murit nekku ci mun jet bu koo jëflanteel nax ko koo leb doo ko fay koo jëkk mbirum ñàkku te boo soloo ba génn moom ñëpp ne murit saa dax nga ne loolu triche la bokk yi loolu triche la te am na ñuy triche la di ko def loolu jur na nit ñi léegi foofu la ñu natt ana sëriñ bi sëñ jiw daal moom mbooloo mu bari la lool xew ma daal moom dafa daje ci nit ndax nattukaay bi mbokk yi mooy nit ñu bari kañ la nit ñu bari nekk nattukaay ci yoonu sëñ Tuuba kañ bi jamono ji yàqu yooyu mbokk yi ay inxiraafaat la yu wér yoo xam ne buñ ko waxee buñ ko waxut mi ngi ci suñu biir war nañoo dox nag pour jëm ci xam ne sëriñ bi moom jug gi mu indi woon yàlla ko tax a jóg ñi ci àndoon ak rabbaaniya moo leen boole woon rabbaaniya mooy yàlla rek taxu ñu def mag mu ne liggéey na lu ne gàddu ko indi sëf dem wuti lu mu dundee kenn xamut lu mu joxe ak ko joxe dañ daan xëy ci kër sëñ bi rek fekk fa lu jeex ku sëriñ bi waxoon ni déwoo ko fa indi kenn du ko yëg yow nag boo joxee addiya la nga am jàmm da nga wëj àddina yépp sëñ nàngam oto bi mu yor mag ko jox nangam mag ko indil xanaa yàlla taxutul mbokk yi al aza wal man dañ ko fàtte xanaa ci sarax dañ koy tere woon ci lu baax lépp lañ koy tere kon yooyu nañ ko bàyyi xel te roy mag ñu baax ñi nga xam ne ñooy suñu royukaay ndax sëriñ bi kat ñi mu njabootam ak ñi mu yaraloon boppam moom yi ñuy wax yépp kenn du ci def benn ba noppi am cëslaay ci ñoom amul kenn ci ñooñu ku mën a wax ne lii may def maa ngi ko jëlee ci seen jiw kenn du ko wax moom kay sa xalaati boppa ndax li faral di wax mooy fétal daa tam lay xew lu tax nga def lii sama nii laa ko yëgee ay yëg biir suñu dox mbokk yi diine ci njub lay dox ak ni ko yàlla bi ci wax yu lay dox wax yu ak lu taxaw taxawaayam ilham yàlla defal gaa ñu baax waaye sa yëg-yëgi bopp boo ko toppee dana la sànq te bari na nag ñoo xam ne tey jii loolu moo leen sànq la ñuy def nur na rafet la waaye kenn digalu leen ko réew benn sëriñ mosuñu dégg benn sëriñ bu ko def dañoo jàpp rek baax na loolu nag lu yàqu moo ko yàq déglu ndigal te jëfe ko laa tafaalu shay'an bi xëyri idni ñu si jàngaloon léegi ana ndigal yooyu mbokk yi loolu laa bëggoon a wax maa ngi jégalu di baal wax asalaamaaleykum wa rahmatullah